borom tabaraka wa taala di wax ne tay mi ñew fi ci ambassade guinée li ñu taxone ñew ci turu convergence taxaw nonay magni moy li nga xamne moy digënté ñaari réew yi ci ñaari réew yi ñoo bokk nday ñoo bokk bay ba tax ne yépp lepp lo xamne ni doxon ci digënté bobu rek ñu jëma jëk ngir dox ko ba nga xamne yalla day indi wat jamm joju ci biir digënté ñaari réew yi ndax waxuma la afrique wayé ñaari réew yi dañu bokk nday ak bay benen bu ci dess ci li nga xamne wax nañ ko ak premier consul bi nga xamne ambassadeur bi dafa genn réew yi bu recommandé ju ak premier consul bi li nga xamne mom lañ waxtane ak mom moy fassiyene ba nga xamne digënté ñaari réew yi yalla def ci jamm ci digënté yi ki nga xamne moy président Alpha Condé ak président Macky Sall jëbël nañ ko li nga xamne tamati audience la bo xamne directement ci président Alpha Condé li jëm ñu bëgg fassiyene dem sét ku guiné waxtaan ak mom and ko ñi nga xamne ñoy imam yi nekk fi ci Sénégal ak président bi jëm ci syndicat ressortissant yu guiné yi ci walu transport waye am yenen imam ak yenen kilifa yo xamne ñi ngi nekk guiné ñu fassiyene ko and ak ñom buñ ci jégué nak ba mëna tok ak président Alpha Condé wax ak mom ci situation yi fassiyene nañu dil ci wat ki ndax niko ada baxo moy mo fété walu mak buñ ci jégué fassiyene nañ ñew ci président Macky Sall jëma waxtaan ak mom ba ñaari réew yi am jamm jëm nañ nak né li nga xamné moy conversation taxaw na lay magni day continuer lekkelu ak bolim kilifa yo xamné ay kilifa yu diiné lan wala kilifa yu adala nek ci afrique yépp ndax li ñu ñor moy afrique yépp nek ci jamm li ñu ñor moy digënté ñaari réew yi delu ci jamm digënté ñaari njiit réew yi delu ci jamm lolu mo doon sun taxaway tay ñi ngi ni jëm bir palais pour déposer lettre bi nga xamné mo jëm momit ci président Macky Sall kon lolu mo doon sun dajalo fi tay mo li ñu indi won ci province ci ambassade bi tu waxtaan ak mom ak ñun ñi nga xamne ñoo fi représenté mo dem commerçant bi ñu andone ñi nga xamne ñoo fi nekkal guiné kon lolu mo doon suñu jégo insha allah ñaan yalla yalla ci def jamm ba liñ ci bëgg rek suñu borom indi ko insha allah rabbi jërëjëf.